bismillahirrahmanirrahim. Salaamaaleykum wa rahmatulah sunu mbokk téléspectateurs yi kontaan nañu jàkkaarloo ak yéen fii ci rajo Dunia Vision seen magazine café presse gannaaw bu Mandione Aidara jàllale li nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar yi bi ñu xëyee tey ci aljuma ji ñu leen di wax juma mubarak di leen wax bismillah dañuy tàmbali ak journaux yi nga xamante ni ñoom lañ fi jot tey sport la ñuy tàmbalee sport dafa neex nit ñu bëree c'est un grand marché donc dañ koy tàmbali ak record dafa dikk ci kii di Mbaye Diagne xamal ñu ne dafa war a dem fële ca Al Nassr ca Arabie Saoudite mu ngi sore li nga xamante ne mooy équipe nationale loolu la record titré wante sore bi yëpp am na xëy na lu ko jar mooy 3 milliards lañ ñu wax ni moom lay am salaire donc daanaka nag xaalis bi bare na ci wàllu woowu ñu dem ci journal bi nga xamante ni mooy sunu làmb wax nañu li nga xamante ni mooy diggante li jëm ci làmb ji mu di Modou Lo nee nañu mooy cible numéro 1 kii di Lac de Guiers Lac noonu la ko waxee bu ñu jógee ci sunu làmb damay dem nag ci ñi nga xamante ni ñoo dem wax wàllu politique ak leneen journal L'As dikk na ci kii di OFNAC wax ne dafa nar a dugg ci mbirum scandale boobu ñuy wax ne 29 milliards ci la toll concerné kii di Prodac Mame Mbaye Niang la ñu jiital ci yëglekaay boobu di journal L'As ak li nga xamante ni moo jëm ci taw beeg la ca topp ñu dem ci évidence daf ñu wax ne am na 160 milliards réserve obligatoire ak 400 millions de tickets déjeuner yoo xamante ni dépensé nañ ko fële ca Presse ñu wax ne retraités yi ñoom la ñu fàtte DG bi moo leen fàtte am na pétition bu ñu ne moom la ñu exiger pour départ kii di Mamadou Sy Mbengue loolu mooy li gën a fës ci journal boobu di l'évidence wax na également ci wàllu ministre de l'agriculture plutôt Moussa Baldé mi ne am nañu yaakaar dinañ am ay récolte yu baax après évidence damay dem ci journal bii di Direct Info laata may dem ci Populaire Direct Info dafa dikk ci Mariama Sarr fële ca Kaolack wax ne population yi ñu ngi ci ay jafe-jafe 15 milliards en 5 ans yoo xamante ni amul benn réalisation bu mu fa def kii di Khalifa Wade wax ko ñu ne partout nit ñaa ngi am njàqare di am peine ci ki nga xamante ni mooy Mariama Sarr ne kii di président de la République ñu ngi ko ci woo pour mu dimbali leen ma jógee ci Direct damay dem ci journal bii di Populaire am na lu mu expliqué concerné ndox mi maanaam ndox mi dafa nangu vacances su gouvernement bi ñëpp di ci wax loolu la Populaire xëyee tey Populaire boobu nga xamante sax sunu gan di Arona Dem mooy nekk ak ñun tey di rédacteur en chef bi après Populaire damay dem ci bi ci topp di critique donc critique dafa ñëw ci jafe-jafe parti démocratique sénégalais wax ne am na lu mel ni coup d'état boo xamante ne moo fay waaj a am question la nag bu mu laajte gannaaw critique ñu dem ci Dakar Time wax na li nga xamante ni mooy xeex bi am fële ci parti démocratique sénégalais nga xam ne que moom waa génération du concret ñoom la ñu wax ne ñu ngi jàkkaarloo daal ñoom ak beneen bureau bi nga xamante ne mooy frondeur yi ginnaaw Dakar Time La Tribune ñëw na ci li nga xamante ni mooy mbiru ndox mi wax ne Sénégal moom mu ngi ci jafe-jafe gannaaw bi mu tawee taw boo xamante ni dëkk bi yëpp la tee loolu mooy li gën a fës am na dese nag bu am fële ca impôt géej ñuy wax ne pompiers yi nga xamante dañ leen jiiñoon ne dañoo am càggante tuuti ñu ngi riposté enquête dafa ñëw ci li nga xamante ni mooy mbiru parti démocratique sénégalais également moom la fësal ci yëglekaayam ginnaaw enquête libération wax ne kii fi nekkoon di Cheikh Béthio Thioune ñu wax ne am na ay cant ko ñu jote seen biir gannaaw bu mu amee ñoo xamante ni dañu jege soxna Aïda ñu ne procureur bu Thiès yónnee ñu jëli leen ñooñu remplaçant bi nga xamante ni moom la ñu amee woon moom la ñu wax ne moo nekkoon foofu ca ki nga xamante ni moom la Serigne Saliou Thioune désigné woon comme remplaçant fekk nañ ko fa daal di koy caxate mu nekk jafe-jafe sunu gan mu ngi en ligne mais damay wax rek ci quotidien ak l'observateur vite fait quotidien moom dikk na ci mbiru parti démocratique sénégalais moom tamit loolu la fësal ci unam journal bi di le quotidien après le quotidien
le quotidien donc dikk na ci loolu wax ci mbiru ndox mi wax ci mbiru économique bi nekk fële ca Gambie wax na également ci profilu cadre libéraux yi nga xamante ni président des cadres libéraux un Cheikh Seck bu ñu wax ne ku del la ci parti démocratique sénégalais l'observateur dafa dikk ci traque des biens mal acquis wax ne CREI yi mu ngi yëngatu donc ñu ngi topp kii di Abdoulaye Baldé Samuel Sarr Madické Niang ak Ousmane Ngom dikk nañ ci kii mbiru El Capo ñu wax ne daal am na enquête bu ñu def ci moom boo xamante ni population yi wax nañ ci moom ay révélation yu xaw a yéeme kii di Maurice Ndour aussi wax na seen jafe-jafe yi ñu am ci wàllu mouvement d'humeur bi ñuy wax ci basket bi wax na lu waral loolu yëpp et cetera Walfadjri dikk na ci exclusion boobu am ci parti démocratique sénégalais mbiru Oumar Sane ñu wax ne dañ ko nar a exclure du ñu tëj te waxuñu ci Soleil ak Sud Quotidien Soleil dikk na également ci ndox mi nga xamante ni jaxase na dëkk bi journal Le Soleil loolu la xëyee tey wax ne état bi également dina démarrer lii di distribution semence tey ci li jëm ci baykat yi ginnaaw loolu Soleil Sud Quotidien ci ndox mi aussi la dikk donc loolu la ñu xëyee Soleil mu ngi nii donc bu fekkee voilà Soleil lii la xëyee mbiru ndox mi ginnaaw Soleil journal bi di Sud Quotidien aussi lii la xëyee mu jëm également ci ndox mi sunu gan mu ngi en ligne Arona Deme Arona dafa mel ni Arona de aw ma retour de dégguma ko de salaamaaleykum rahmatullah Arona Deme waaw maaleykum salaam. Harouna ustaas yi nee nañu ñu bàyyi maaleykum salaam tey wax waaleykum salaam. waaleykum salaam. borom xam-xam yee ko wax nee nañu maa bi baaxul. nuyu naa la bu baax yow yaay rédacteur en chef bu journal bii di populaire Vox Populi ku yàgg nga ci média yi ku ñu ràññee maa ngi lay nuyu di la wax sa journalu tey am na loo xëyee est-ce que mën nga ci dikkaat. waaw tey li ñu xëyee waa sax mbirum taw mi la nga xam ne Dakar ak Sénégal yëpp dañuy yeewu démb ak ndox yu bari. réew mi yëpp fees dell ak ndox liñ ci gis nag mooy am na sax ñu si jot a ñàkk seen bakkan muy wane ne am na tiis bu dal ci réew mi parce que du tawee ba nit ñi di si day mel ni dafa xaw a metti lool ndox yu bëri lool. yu bëri fees ndox gis ngeen ne ku ci mel ni Dakar démb ndox ci dem jëg dikk ci metti noonu na lool ñu bëri seen yitte mënuñu ko woon dox ci liñ ci jàpp nag mooy loolu yëpp am na mais nag gouvernement bi gisuñu ci kenn amul fenn foo gis ne autorité teew na ko teg ba tànkam di masaw wala di ñëw xool nit ñi ni ñu toogee ndaxte dafa tombé période boo xam ne gouvernement dafa dem vacances président de la république dem vacances gouvernement amatul premier ministre yëpp nekk ñenn ñi nekk vacances mi nañ nekk ci yeneen yitte loolu nag day mel ni dafa wone que dañu bàyyi nit ñi daal ci seen bopp amuñu ku leen wàllu situation boobu nag la ñu wone ci journal bi tey. mais est-ce que yow à ton niveau Harouna est-ce que jëm ngeen jot kilifa yooyu justement. waaw am na ci kilifa yu ñu jéem a jot ke mais li ñu wax nag mooy tey ci aljuma ji dinañ dem seeti nit ñi dama yaakaar nag gis ngeen ci àdduna bi lu fi xew mooy bu dara amee événement bu xaw a tiis wala situation inondation yooyu jiitu dëkk yu mag ñëpp dañuy ràññee que bu dara xewee rek dañuy sol seen daal jóg dem teew ci fii ci Sénégal nag dañuy toog ba mu nekk ay fan parfois mu toog ba nit ñi commencé critiquer kaas naan lii du yoon ñuy doog a jóg bu li ñu jàpp leneen li mooy dañoo jàpp ne que Sénégal tiré wuñu leçon ci passé bi maanaam li doon xew ci at yu jaar lay parce que toujours boo seetloo gouvernement mois d'août dem septembre lay jël vacances fii ci réew mi te gis nañ toujours que période yooyu mooy tombé période boo xam ne que mbënd bi day am inondation fee si dëkk bi dama yaakaar ne que bu dee loolu day am at bu jot war nañu changer seen période de vacances ndax dinañ ko teg feneen foo xam ne yi mel ni bu amee dina leen si fekk parce que am na ministère yoo xam ne ñoom la gën a concerné te tey kenn gisu leen déggu leen ci dara de démb te loolu aussi mu ci journal bi tey directeur général LONASE li mu wax ñoom ñoo war a toppatoo mbirum assainissement que dafa mel ni ñoom daal amuñu benn jumtuwaay mënuñu dara ci lii fi am toog di jooytu comme ñëpp rek lañ ci mën.
am na yenn information yu ma intéressé yu ma gis ci suba si ci sa journal benn boo xamante ne xaw na ma reetaanloo ku ñu jàpp ak 14 cornets de yamba mu daal di ne day jéem a neexal policiers yi 500 000 francs xaw ma gendarme yi loolu yéeme na de. waaw loolu moo nga amee fii ci Dakar ci corniche ouest bi ci booru géeju Ndakaaru bi waa ji dafa yoroon ab yambaam gendarme yi nekkoon ci seeni oto di patrouiller ci seen patrouille sécurité yi ñuy def jàpp ko mën na leen jox téeméeri junni ñu bàyyi ko mu dem waaye mel ni dafa gën a aggravé kaam rek parce que yokkal nañ ko ci wàllum trafic yamba tentative u guerre parce que gendarmerie aussi déféré nañ ko fële ci gendarmerie boo xam nañ ko garde à vue en attendant nañ ko yóbbu ci procureur pour ñaari délit yooyu mu def loolu day gën a daal yokk dossier am ak li koy xaar ci tribunal xam naa lan la nekk ci moom. Justement par rapport à ces tentatives de corruption am na foo xamante ni gis naa ko ci contribution yi page contribution bi fi ñu def Abdou Aziz Tall bi fi nekkoon ci ay jamono directeur de l'ONAS ak nekkoon au niveau de la présidence dafa def benn contribution bu am solo boo xam ne ñu bàyyi ci xel mu ne fragilisons pas notre police nationale loolu lu am solo la defe naa. waaw moom dafa wax ci mbirum li indi loolu mooy li amoon fële ci pharmacie bu Patte d'Oie ak en général li xew ci fii ci réew mi diggante takk der yi population bi ni ñu comporté ak ñoom moom nag day ñaax nit ñi ñu moytu ci yenn réaction yi am par rapport ak ay événement bu amee nii rek sur le show ak li am ci réseaux sociaux yi souvent moom loolu yëkkati di wax parce que fonctionnaire la woon fii ci état beneen lecture nekkoon na fi directeur bureau d'analyse méthode bi nga xam ne ci temps Senghor bi ci Abdou Diouf moom moo doon organiser nguur gi ni ñuy doxalee yëpp ci wàllum état ku xam nag li muy wax la donc li mu ci wax war nañ ci mën a bàyyi xel. En une minute Harouna entre ce qui se passe sur le basket Maurice Ndour capitaine des Lions muy wax ne que xaalis musul nekk seen jafe-jafe entre Maurice Ndour ne xaalis musul nekk seen jafe-jafe ak ligue sénégalaise de football professionnel bi am jafe-jafe redémarrer championnat national de football lan nga may wax ci loolu yow mi nga xamante ni spécialiste nga en sport. Maurice moom li muy waxtaane mooy affaire prime yi parce que ne woon nañu fekk ñoom dañoo bañ a dem Chine pour coupe du monde basket ba wàllum xaalis ak yooyu mais moom du woon loolu moo du problème mu xaalis moo tax demuñu mais ay question de principe donc la ñu posé woon pour que nit ñi gën a respecté gën a jox cër basket bi mais xaalis du leen tere ñoom basket bi ñu ngi sole maillot Sénégal toujours pour dem ko sori ligue football professionnel tak liñ ci mën jàpp mooy saison football bi war na démarrer ci réew yu bëri boo gisee d'ailleurs commencé nañu football ci septembre bi sax ñuy def ñëpp foofu la ñuy commencé fii ci Sénégal ba léegi kenn xamul na ñuy démarrer parce que ligue bi amul xaalis dañoo am lu mel ni déficit ci li ñuy jàpp bu bëree ci ay milliards peut-être ñaari téeméeri millions la ñuy wax tey si ñu signaloon muy waa Star Time mënuñu ñëw démarrer parce que am na ay problèmes yu am ci biir yoo xam ne sotteegul leneen li mooy état bi moo leen seetaan parce que di ren la ligue pro di def fukki at ñi ay nit rek di financer football bi fii ci réew mi gouvernement bi dugalu ci dërëmam saa yu ci dugalee xaalisam pour équipe nationale donc lay nekk bàyyi club yi nga xam ne ñoom ku ci nekk yaa ngi fay ay weer bu jot yaa ngi employé ay joueurs ñuy football donc ñoom nee nañu 1500 emplois la ñu créé ci wàllum football bi fii ci réew mi te état bi jàppalewu leen ci dara te problème yi bëri na lool moo tax ren xamuñu ndax championnat dina am bu dee nguur gi joxu leen subvention bu moytul saison bi du démarrer. Entre la CAN, le mondial, etc. En 10 secondes. waaw loolu yëpp jàpp nañ ne que xaalis am na ci sport bi fii Sénégal mais mel ni xaalis bi dafa demee boor ci équipe nationale yu mag bi dañuy jox bu ñu demee ñëwaat di jox même bu ñu amee defar ñu jox leen ku nekk 10 millions mooy prime à encourager équipe yi mais encourager leen ci nekk toujours éternel deuxième loolu lañ fi gis parce que xaalis boobu mënoon nañu peut-être dugal ci football bi tey football local bi nga xam ne que problème yi ñu tey jànkuwanteel duñ ko am. yow yaay rédacteur en chef bu journal bii di Vox Populi journal boobu nga xamante ni puis Populi yow ak Daouda Diarra ngeen amee ak équipe inchallah fait presse looloo ko tax a jóg en valeur la presse écrite au Sénégal cette presse là qui donne l'information bi nga xamante ni mooy permettre tey ñu bëri ci la ñuy sondiku diggante rajo ak
écrite moo jiitu la ca topp daal ci topp ñu yendu jàmm ak salaam ci bisu aljuma ji di ñaan yàlla saxal jàmm Sénégal ak programme Café Presse RDV édition yi ñëw à midi à 14h 13h plutôt ak 14h ak la ca topp ñu yendu jàmm incha allah.